université bu Touba bokk ci projet yi gën a mag ci liggéey yi nga xamante ne bii Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murit yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér sumb na ko gannaaw ba mu wuutoo kilifaam yu baax yi. muy liggéey boo xamante ne bii day dëppoo ak ñaan gi nga xam ne Serigne Touba ñaanoon na ko ci Matlabul Fawzayni waj'alhu dabban maskana ta'allumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi. liggéey boobu nag moom Serigne Mountakha gannaaw bi mu ko jébbalee entreprise bii di Touba Matériaux te Serigne Abdou Lahad Ka yi doomi dëkk bu sell bii di Touba jiite ko ñu tegoon xeer wi juróomi fan ci weeru décembre ci atum 2018 ñu nekk ci weeru mars atum 2019 ñu ñëwoon nag defal leen ci benn tukki nemmiku ngir gëstu liggéey bi fan la toll. mu mel ne moom Serigne Abdou Lahad Ka diiru ba ñu ko dénkee liggéey bi ak léegi lépp loo xamante ne bii ay matuwaay la ci wàllu jumtuwaay boroom xam-xam yi mu ko war a siqal moo xam ñu jóge ci biir réewum Sénégal wala bitim réew lépp bàyyi na ko xel. ñu fas yéene ñëw nag xool bâtiment yi nga xamante ne bii moo nekk ci plan bi fan lañu ci toll ak nan lañu ko tàmbalee. bii nag dañ ko diviser en 6 zones mu nekk zone yoo xamante ni wax dëgg yàlla ni ko sëñ bi misaale mooy que ni dafa am fi ñu naan institut islamique ba pare am majalis nga xamante ne xam-xam beeg yooyu fa lañ koy jàngale ba pare na doog a ñëw nekk UFR science islamique et arabe ba pare nag doog a dem nag ci yeneen yi nga xamante ne moom moo ci des mais fii ñu taxaw nii présentement mooy UFR science islamique et arabe nga xamante ni dafa am ay salle d'étude yéen a ngi ci kaw actuellement benn salle d'étude boo xamante ni nekk na 1000 et quelques mètres carrés yoo xamante ni ñetti étage lay doon te it aussi ci biir loolu it aussi dañoo ñëw bi ñu commencé fii waroon def ay fondation yoo xamante ni 1m20 la mais bi ñu seetee ni 1m20 yi ak bâtiment bi fi war a taxaw ak ñi nga xamante ni mooy suñuy partenaire yi nga xamante ni ñoom ñoo yore wàllu technique di def ay études bi ñu defee ñoom seen descente de charge gis nañ ni que 1m20 yooyu ñu gas bu ñu fa tegee bâtiment bi ëllëg si biir na mu waroon yàggee du ko yàggee ñu ne léegi taxaw leen nañ woo ñeneen ñi nga xamante ni ñooñu lañ tuddee waa géotechnique nga xamante ni ñooñu ñoo amee xam-xamu suuf ak suuf lu mu attan ak suuf bii ban la wala du ban nangam bi ñu ñëwee seet ko daal ni déet loolu du baax da ngeen di wàcc zone bii mooy zone bi gën a critique wàcc leen 2m50 su ngeen wàccee 2m50 ngeen jël 50 centimètres yi ñu améliorer ñu jël latérite amélioré wala gros béton stabiliser suuf gi ba mu taxaw ngeen doog a commencer seeni fondation moo tax bu ngeen xoolee nii actuellement di ngeen gis ni li ma leen di wax mi ngi ni confirmé na actuellement latérite amélioré bi def nañ ko ba pare ñëw nag si semelles yi gis ngeen semelles yi dafa nekk semelles yoo xamante ne gis ngeen bii war na nekk ay 4 mètres et quelques sur 3 mètres et quelques 6 mètres 11 je m'excuse 6 mètres 11 sur 3 mètres et quelques d'après mon chef de chantier te loolu it aussi gis ngeen ne épaisseur béton bi mi ngi nekk 75 centimètres yoo xamante ni dañ ko couler béton te gis ngeen niñ ko ferraillé benn semelle bii rek presque mën naa ni en ferraillage jël na lu jege 1,5 tonne de fer dina jël ci béton 21 mètres cubes te 21 mètres cubes bu ñu ko xaymaa donc mètre cube bu nekk di nga ko multiplier par 2500 kilos presque dina jige mën naa ni su ma jumul ay 5 tonnes benn semelle bu ne dina jige ay 5 tonnes waaw mais nag am na si nag yenn semelles yoo xamante ni semelles yu ndaw la yoo xamante ni yii dinañ jël ay 2 tonnes yii dina jël 1 tonne mais yii nga xamante ni day jël loo toll ci 7 semelles comme ni ko chef de chantier bi confirmé mais am nañ ci loo ramat 4 ou 5 ci bâtiment bi parce que mu ngi jëm 3e étage léegi nag ci biir loolu actuellement fii nga xamante ni moom lañ toll nag ci avancement des travaux yi nga xamante ni murit yëpp fi mu nekk ni kenn ku ci nekk ba sëñ bi kàddoo kenn ku ci nekk ba ci man mii di wax ak yow it 37 000 yooyu ñuy wax nga xam te ne taalibe bu nekk daf ko war a joxe chef de chantier bi joxe na ko ouvrier yi seen ci ginnaaw it kenn ku nekk joxe na wàllam kon nag dafa am beneen bët boo xam te ne ñun ñu koy xoolee avancement des travaux yi dañoo waxoon ni dañu soxla bâtiment université bi ñu defar ko ci 2 ans mais ki nga xam te ne mooy Abdou Lahad Ka non seulement dafa jël doomi sénégalais rawatina doomi Touba. parce que ba muy liggéey feneen dafa jël ay doomu Touba yóbbu leen fa dafa wàññeekuwaat doomu Touba ya mu yóbbuwoon feneen ñëpp mu indi leen fii ba pare woote waat ci dëkk bi ni képp kuy doomu Touba loo xam ci loo xamante ni yaakaar nga ni mën nga ci am nga pàcc na nga ñëw parce que ñëw bi ñaari fànn lay amee mooy que ni boo liggéeyee non seulement dinañ la fay li sa àq ak sa yelleef mais it aussi dañoo indi nag ay partenaires yoo xamante ni ay sénégalais lañu jugee feneen fu dul Touba ba pare indiwaat yeneen xeet yu mel ni ay turc jóge turc ñëw yooyu yëpp nag ñu bëgg a dajaloo boole suñu xam-xam boole suñu technologie boole suñu méthodologie pour nga xamante ni kenn ku nekk la nga am ñu seet la ca baax ñu jël ko boole la baax rek taxawal ko comme ni yamb di def garab waaw bu bëggee defar lem
garab gu mu dem rek day seet la nga xamante ni moo am njariñ ca fleur ba mu jël ko dajale loolu yëpp moo tax lem di am donc nag Abdou Lahad Ka lem la bëgg a defar fii ci biir loolu it nag mooy instant bi ñu toll nii nag wax dëgg yàlla ñi ngi sant ouvrier yi nga xamante ni ñoo fi jot a nekk parce que nag gis ngeen heure bii ñu ngi liggéey 8 heures ba 4 heures mais terewul fu béton taxawee kenn du arrêté coulage yu béton ba suba dañuy continuer bu laajee ba 20 heures bu laajee ba 21 heures bu laajee ba 22 heures mais pour dellusiwaat nag ci UFR science islamique bi moom ñetti bâtiment yu 3 étages ñoo fi nekk benn bi moo nekk nii moom lañ tuddee numéro 1 nekk côté aile gauche am na ci kanam tuuti danañ fa àgg muy numéro 2 nekk ci digg bi am na it ca beneen pàcc ba muy numéro 3 nekk ca wàllu wala ñu tuddee ko aile droite léegi nag bu ñu paree loolu nag doog a dem nag ca majalis aussi dañ fa am centre ay salle d'étude yoo xamante ni ñaar ñoo fa nekk ak restaurant ñaar ya fa nekk ak restaurant nag benn bi dafa nekk ñaari salle d'étude comme bii ñu boole leen def ko benn mu nekk salle d'étude grand modèle nga xamante ni dina guddee lu toll ci presque ay 180 mètres ba pare nekk 3 niveaux foofu it aussi même fondation bi moom moo fa nekk donc loolu dinañ ko gis ba pare amaat fa nag beneen salle d'étude bu ndaw boo xamante ni moom it aussi avancé na. gannaaw bi ñu bàyyikoo ci bâtiment boobu mu am beneen bâtiment bu am solo boo xamante ne bii moom itam liggéey bu am solo lañu ko fas yéene liggéey te feeñ na ci ni nga xamante ne bii noonu lañu ko tàmbalee. waaw asalaamaaleykum donc pour toujours rek continuer ci fi ñu nekkoon maanaam présenté woon naa leen projet bi de façon générale léegi nag dañoo njëkkee woon sànq ñu ngi taxawoon ci UFR science islamique et arabe ba xool nañu bâtiment numéro 1 bi nga xamante ni moom it toujours mi ngi toll ci 72 mètres à peu près sur 14 mètres ba pare nekk R+3 te ñu jóge fa léegi ñëw ci bii nga xamante ni mooy bâtiment centre d'étude numéro 2 bii nag moo nekk ci digg bi moom it boo ngeen gisee fii ñu toll nii actuellement en pourcentage d'avancement des travaux actuellement ñi ngi ci semelles yi à 79% ñi ngi ci amorce poteaux yi à 62% te yi ñu leen di jox it aussi c'est des pourcentages réels puisque déjà au niveau par exemple des semelles sur 93 mètres sur 119 mètres cubes de semelles on a déjà coulé les 93 bu def rapport bi da nga xam ne 79% la amorce poteaux yi aussi sur 16 mètres cubes on a fait les 10 mètres cubes à peu près donc mu nekk 62 mètres cubes 62%. léegi nag ci biir loolu di leen xamal ni la ma leen waxoon fële rek moo nekkaat fii man ngeen ko gis nii bi nga xamante ni coulé nañ ko ba pare donc c'est des fondations yoo xamante ni wax dëgg yàlla bâtiment yi fi nekk yëpp ay bâtiment R+3 la mais ñun ñu yàgg a liggéey ak yàgg a fekkee gis nañ ni moyens yi nga xamante ni moom la commission technique bi demandé ñu bañ a yem rek ci 3 niveaux moo tax ñu demee def descente de charge boo xamante ni du ma leen mën a wax ni leen tant de étage la mais dañ ci sóoraale ëllëg li dal jumaa ji dal yeneen gox yi ci biir Touba dina dalaat fii parce que ñun suñu génération la ñu liggéeyal waaye nag ñu ngi liggéeyal nag aussi génération bi nga xam te ni ñu ngi war a ñëw ëllëg ba nga xam te ne bu ëllëg jotee bu ñu ñëwee bu ñu bëggee teg dara ci kaw dinañ ko fa teg te it aussi bu ñu bëggee soppi mbub mi it dinañ ko soppi te duñu am benn jeexi jaaxa moo tax bu ngeen xoolee poteaux yi ñu fi def nii ci bâtiment 3 étages xam ngeen ni wax dëgg yàlla moyens yi teg nañ ko fi te lii lépp it nag sëñ Mountakha Bassirou ki nga xamante ne mooy suñu xalif ñun ñëpp actuellement moo joxe ndigal boobule voilà. voilà fii à peu près ça fait 1200 mètres carrés sur maintenant répété en 3 niveaux donc ça fera à peu près 3000 et quelques mètres carrés waaw muy bâtiment UFR science islamique bâtiment numéro 2 nekk ci digg bi waaw. liggéey bi laaj ay matuwaay ak ay jumtuwaay yu mat sëkk yoo xamante ne bii dana tax ñu dab ci seen mébét loolu nag Serigne Abdou Lahad Ka bàyyi na ko xel lool. fii ñu toll nii actuellement moom mooy aire de préfabrication des agglos il est bien vrai que nag agglos yi sax dafa nekk agglos yoo xamante ni ñuy liggéeyee bâtiment yi ak ni ñuy defaree maanaam semelles yi maanaam mooy dàll yi ak ni ñuy defee poteaux yi li nga xamante ni mooy tànk yi ak nga xamante ni ba pare ceinturer ko ba pare nag def ko ay poutre dal mu jóg ci kaw normalement nekk na loo xamante ni
briques yi daanaka bariwu ci solo parce que briques yi dafa mel ni loo xamante ni ab tapaat la rek mais terewul nag ñi ngi liggéey briques yoo xamante ni dafa mel ni ay briques porteur la moo tax boo gisee machine bi ngeen gis nii actuellement loolu moom moo ko waral briques yi ngeen gis nii fi mu nekk nii dafagul ñaari fan démb lañ leen liggéey bon am na loo xamante ni nag dolliwaat nañ ko ci nag ci wàllu xarañ parce que bis bu nekkit aussi ñuy dolliwaat xalaat suñu xel dem na ci ndaxam mais terewul nag équipe bi nga xamante ni ñoo fi nekk te di équipe technique bi dañuy demander pour ñu samp fi ay poto mbaar ko def fi ay krantendeng pour que benn brique du woow ci naaj waaw moo tax yi nga xamante ni ñi ngi ko jot a liggéey te mbaar mi ñëwagul luñ ci brique rek bu naaj bi tàngee rek dañ koy muur ba pare nag arrosé ko ba mu tooy voilà donc mooy. lii firndeel Pastef ak matuwaay ak fulla joo xamante ne bii am nañ ko ci liggéey bi waaye fonk gu ñu ko fonk bokk na ci xalaat yi nga xamante ne bii génne nañ ko ci bâtiment bii waroon taqaloo ak forage bi. asalaamaaleykum donc toujours ci même continuation bi rek ci la ñuy nekk parce que ba léegi ñuy wax ak yéen ñu ngi ci UFR sciences islamiques et arabes bi ma leen waxoon ni leen ñetti bâtiment ñoo fi nekk yoo xam te ñooy bâtiment essentiel ci première phase bi jot nañoo xool salle d'étude numéro 1 bi ñëw ci salle d'étude numéro 2 bi moo nekk ci digg bi léegi ñu ngi ci salle d'étude bi nga xamante ni mooy salle d'étude numéro 3 bi ñëw ci beneen wàll bi salle d'étude bii nag dafa am tuuti rek loo xamante ni moom moo ci nekk mooy que ni ci plan bi nga xamante ni mooy plan de masse université bi biñ ko defaree ba pare ndakate dañoo ñëw ñu fekk fi benn forage boo xamante ni bi ñu implanté bâtiment bi gis ngeen piquet yi nii gis nañ ni que bâtiment bi ak forage bi daanaka ay 2 mètres ki 3 mètres la woon te forage bi xëy na ndaxam sax ma nga ba 300 mètres ci suuf lay jëlee ndox waaye nag on ne sait jamais bis dina ñëw ndox moom muy jël bu koy muuc di ko xëcc li ko jege kenn ku nekk di nga xam ne que toujours dafay mel ni suuf si day wàcc te boo jëlee bâtiment ñetti étage nga teg ko fa mën naa bañ a def dara ren déwén ak déwén jéeg mais mën na toog fii ak juróomi at wala fukki at ndox ma wàññeeku bâtiment bi daal di xaw a rës mu indi ay fissure wala leneen am ci teyit suñuy doom ak suñuy sët ak yu mel noonu moo fi nekk teyit bu boobaa it aussi dinañu kan moo ko liggéeyoon moo tax biñ fi tolloo ba ñu tracé ko ba pare amul benn bâtiment boo xam te nag tracé nañ ko ba pare bien que ñun ñooy techniciens yi te Abdou Lahad Ka en personne du ñëw fi xool ànd ak it aussi ñi mu war a àndal surtout nag rawatina ci yenn sëriñ si ñu def ñaanit pour que li nga xamante ne moom la ñu sumb te sëñ Mountakha digle ko vraiment yàlla musal ñu si seytaane ba ñu àggale ko si jàmm mais biñ defee loolu ba ñëw fii ba tracé bâtiment yi ba pare ba waroon ko gas ñu gis ni dafa jege forage bi ci la ñu toog ñun nañu woote bi ñu woote ñu woo waa Aynu Rahmati woo waa hydraulique bi ñu ñëwee ñu bokk ko saytu xool ko ñu ne bâtiment bi kon na ngeen néggandiku ñu def ci ay waxtaan biñ ci defee ay waxtaan ba bërki ba semaine ba la passé ci lañ mujj arrêté ni daal li ngeen loolu Abdou Lahad Ka signalé leen ba ngeen teg seen baaraam tax ngeen woote loolu nekk na bâtiment bi na bàyyi lu mu gàtt fukki mètre ak ñaar ba fukki mètre ak juróom na ko bàyyi forage bi ba nga xamante ni au moins dina nekk loo xamante ni bu amoon benn genre mouvement dina xaw a bàyyi bâtiment bi loolu moom moo tax nag bâtiment bi xaw a am tuuti retard ba tey si suba la gaa ñi ñëwaat encore ba puusaat nañu bâtiment bi des na rek ñu def PV bi nga xamante ni mooy wane ni confirmé nañ dëggal nañ ni fii ngeen ko war a def baax na ñu signé ko rek ñu daal di tàmbali. fii nag bokk moom itam ci bâtiment yi nga xamante ne bii moom la ñuy saytoo njàngum majalis bi ba tey itam firnde la ci qualité liggéey bi ak yéene. asalaamaaleykum toujours pour continuer rek ci li nga xamante ne lañu nekkoon muy toujours ci université Touba bi donc jot nañoo xool UFR sciences islamiques et arabes gis nañu ñetti bâtiment yi ba tey jii actuellement ñu ngi toll ci zone bi ñuy wax majalis moom mën nañ ko wax gone Ndakaaru du xam lan mooy majalis waaye gone Touba ku ko ni majalis moom dina xam lan mooy wutu majalis parce que boo demee université Touba doo ko fa gis université Ndakaaru Ndiaye doo ko fa gis mais fii Touba sëñ Mountakha dani moom mënut a ñàkk majalis ñi nga xamante ne dañoo def institut islamique jàng alxuraan ba nga xamante ne wàcc nañu ci daara pour que ñu mën a tegante mbagg ka nga xamante ni moom dafa dem jàngi école directement moom dina jaar majalis am ànd ak yar ak teggin ak xam-xam boo xamante ni bu ñëwee ba tegante mbagg ak ka jóge feneen bu boobaa dina ko won loo xamante ni ku jaarul fii doo ko mën a am donc fii moom mooy zone majalis am ñaari bâtiment yoo xamante ni ñoo fi nekk yu mag ak restaurant bi nga xamante ni moom la xale yi di jëfandikoo bu ñu demee ba toll fenn fii ci biir majalis bi nag gis ngeen ko ni bi mooy bâtiment bi nga xamante ni mooy bâtiment grand modèle bi salle d'étude grand modèle A
nga xamante ni moom dafa mel ni dañu jël ñaari salle d'étude ci yeneen zones yi boole leen lënkale leen def ko benn salle d'étude moom moo nekk nii léegi gis ngeen fii aussi beneen xam-xam la boo xamante ni ak beneen système boo xamante ni aussi wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant nag ki nga xamante ne aussi mooy suñu directeur général ñun ñooy techniciens yi mais terewul bi mu xoolee ni fële gis nañ ni yàgg nañ fa sonn nañ fa ñi ngi gas ba ay 2,50 m gis nañ ni suuf saa ngi daanu ak lépp mu ni moom dina defar système boo xamante ne ñun dinañ koy xalaat mais ñu ngi koy defee ci bâtiment yi nga xamante ni day nekk bâtiment sous-sol nga xamante ni boo ko defee nii day nekk radier général donc def fouille générale moom mu ni nag système boobu la bëgg a appliquer fii ak lu mu cher ak lu mu métti suuf si nga gis mu gas ko yëpp génn ko day liggéey ci biir suuf ba pare bu pare delloowaat ci suuf si mu mel ni lii mësu cee am donc lii lañ naan fouille générale en radier donc nag moom la dindi suuf si yëpp ci 2 mètres bu ngeen gisee matériels yi war a liggéey yëpp dañ ko dugal ci biir ba nga xamante ni instant bi ñu toll nii fouille bi mat na 100% waaye 100% des fouilles actuellement defar nañ ko léegi nag ñi ngi commencé nag di liggéey nag semelles yi comme semelles yi ñu daan gis fële mais semelles yi nga gis ni fi mu nekk nii mën na fee toog ba carré fondation bi pare ku ñëw di nga jàkkaarloo ak moom contrairement ak fële parce que fële ay pax la woon boo liggéey rek boo xëyee suba mu suulu mais bii moom am bari na ñoo xam te duñ ko nangu parce que da naan fàng loo fi def moom ku ñëw dina ko gis kuy photo dina ko photo kuy xool dina ko xool tant que parewuloo donc lu leer nañ ñi rek moo fi mën a nekk moo tax nag rawatina jamono yële passé waxoon naa leen ni leen am na ku ñuy wax Salif Diallo nekk coordonnateur technique nga xamante ni mooy dox diggante commission technique bi ak entreprise bi ak approvisionnement yi ak di saytu li nga xamante ni moom mooy qualité yi yooyu yëpp dafa nekk nit koo xamante ni def na li ñu naan PAQ génn na système yooyu yëpp ba nga xamante ne lu ci nekk ak phase bu ci nekk daf ko jàpp benn par benn mën naa ne tëju na ci bureau daal daanaka lu mat 1 semaine pour defar document boobu génn na bi mu génnee it aussi moom ci boppam mu jàpp ni du mën a toog moom àggale loolu ci la demandé indi ku ñuy wax Guèye moo nekk ni sama wet ma leen koy présenté moom la jël comme adjoint coordinateur moo ngi nii mooy sëñ Guèye donc moo ñëw aussi renforcer équipe parce que équipe bu fekkente ni renforcer nañ ko liñ naan ku dolli cere dolli ñeex donc nag wax dëgg yàlla moom it bi mu dikkee ak léegi 1 semaine la toll waaye indi na fi xam-xam indi na fi yar ak teggin te aussi indi na fi collaboration liñ naan nag yenn waxtaan yenn pas diisante yeeg yenn mbëkkante yi ci biir liggéey mënta ñàkk parce que il faut ñu di ko def pour kenn ku ne boo indee sa xam-xam ñu mbëkkante ba xam ni que jël naa lu baax li jël ci yow jël nga lu baax li ci man nañ ko boole ñu samp ko mu nekk li nga xamante ne mooy lu baax li. yeneen matuwaay yoo xam ne nii sax sóoraale wuñu ko woon ci bâtiment bi nga xamante ne bii mbooleem li ko wër dañu ko mujj gas ngir mën a def seen liggéey la mu waree. bii ñu taxaw nii nag moom la ñuy wax salle d'étude A1 moom mi ngi toll daal ci 1000 et quelques mètres carrés moom it mi ngi jëm 3 étages moom it ba tey nag dafa bénéficié woo ci xam-xam bi nga xamante ni mooy xam-xam bi ñu mujjee taxawal maanaam muy jëm ci fondation yi parce que gis ngeen suuf si ni mu demee nii da ngay gas war a jëm ay 2 mètres ba 2,50 m muy daanoo ko ak yu demee noonu te it aussi vraiment qualité bi ci soxla amu ci Abdou Lahad ni léegi moom dina obligé daal seet la ko neex ak la ko naqari def ci les grands moyens mooy lan mooy ñëw tegget gas fi bâtiment bi war a taxaw yëpp mu gas ko en pleine masse génn suuf si teg fële nga xamante ni dina mën a jàkkaarloo ak li muy liggéey ñu liggéey fondation yi ba mu jeex bu boobaa ñu suulaat ko ba mu normal compacté ko ba nga xamante ne bu ñu si tegee ay carottes ak leneen bu ëllëgee di def benn affaissement donc mooy pax mi ngeen gis nii bii moom it fi mu nekk nii bant yi ngeen gis nii commencé nañu daaj chaise yi donc fii semaine prochaine bu nga ñëwee di ngeen fekk ni exactement la ñu liggéey fële rek moom la ñuy liggéey fii mais ci meneen anam am na ci ay semelles yoo xamante ni dina dem ci 4 mètres cubes yi ci gën a tuuti am na yoo xamante ni dina dem ba ay 20 mètres cubes ci ay semelles yu bokkul yoo xamante ni nag semelle moom ci ñi ko xamul mooy aw dàll rek dàll yu nga xamante ni mooy ci la ñuy samp jën yu mën a taxaw nga xamante ni bu ëllëgee ak poids bu bâtiment bi mën a am lu mu pousse dàll wi dina mën a lu mu gën a yaatu rek. liggéey bii nag diirub muy yàgg fas nañ yéene lépp loo xamante ni bii dana fi bàyyi ko ñu toppal leen ko weer wu nekk ngeen mën koo xam mën koo gis itam gisin wu leer.